dinañ ci jàmm bu baax a baax. ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ñaanal jàmm te jéggulu bu baax ci gëj gee ñëw ci liggéey bi ci wàllu asraar. mel na ni yéen ñu bari ci ñi ñuy topp xam ngeen li waral ñu gëj a ñëw ci wàll gi, ndax ñu ngi woon ci taxawal benn bisu alxuraan ci benn ci daara yi ñu jot a defaragum. loolu nag xam naa tax xawoon mu waajtaay beeg yi ci aju woon yëpp moo xawoon a jël temps, waaye ñaan yeeg yi ci aju yëpp yigéen ñu yéene lépp rek yal na ko yàlla soppi xéewal sotti ko ci seen kaw yéen ñëpp rek ci barke alxuraanu karim. yàlla defal leen tawfeex bu baax a baax a baax ba ku nekk ci yéen rek même bu dee médecin, bu dee commerçant, bu dee sëriñu asraar, bu dee leneen lu mu mën a doon, mu mën a samp ay béréb yoo xam ne nit ñi dinañ fa mën a jànge xam-xam ak nit ka lu mu mën a gëm ak ku mu mën a doon ak fu mu mën a bokk, parce que xam-xam moom wutul xeet, wutul askan, wutul dara. yàlla na leen yàlla defal loolu bu baax a baax. xam naa ñun benn ci comme daara ji doon organiser li taxoon mu xaw a metti daanaka foofu parce que suñu village boobu depuis 40 ans dafa mel ni su ko ëppul sax yaakaar naa amut daara. xam nga loolu moom xaw naa metti, moo tax du ñàkk sax ma ci soññwaale mbokki jullit ñi. baax na léeg-léeg maanaam ñëw gi ñuy ñëw Dakar ñun ñëpp di samp ay daara, loolu moom baax na, waaye nag dafa mel ni àll bi yittewoo nañ ko lool, ndax bëri na ay village yoo xam ne amuñu daara te dañoo war a jàng. kon baax na ak lu metti metti lu village yi tàng tàng léeg-léeg ñuy dem ci àll bi ngir ñooñu ci diine ji lañ bokk te war nañ jàng ngir seen loolu lu baax la. ñu bañ ko di fàtte. naam Ndakaaru moom neex na loolu wax dëgg yàlla ndax climat bi ci yeneen yi ci ak yëpp, waaye nag àll bi war nañ leen a bañ a fàtte ñun waa daara comme ni leen yenn ci état yi fàtte wala yenn ci service yu état yi fàtte, ñu bañ leen a fàtte noonu ñun tamit. góorgóorlu ba dëkku àll bu amul daara ñu fexe ba def fa daara, benn ñu def fa jàngalekat wala ñu xool lu ñuy def ba ñuy jàng, ndax comme alquranul karim yàlla daf ko wàcce ci Muhammad ngir ñëpp. kon waru waxuma ne ay junni daara war nañoo nekk xëy na Dakar ak yeneen dëkk yi te fekk àll yi daanaka da ngay dem ci dëkk boo xam ne amul benn kër booy dugg am ko fa fer ijji. xam nga loolu dafa yéeme, maam nga mën a dugg ci dëkku lëmm kër gu amul kër gooy fëgg fekk ko fer ijji. loolu ñun ñëpp war nañ cee bàyyi xel te gën cee liggéeyaat bu baax a baax. incha allahu taala bu soobee yàlla. bu weesoo loolu nag coono bi ngeen jot a sonn ci jàpp ci liggéey bi ñu ngi leen di ñaanal yàlla fay leen ko yiw bu baax a baax. macha allah loolu rek doyoon na vidéo bi, waaye nag comme gëj nañoo waxtaan ci asraar ñu jéem cee dellu si incha allah bu soobee yàlla, wax ci suñu kéemtulaay kattan, ndax mel na ni nit ñi moom mbiru asraar étoile yeeg loolu yitteel na leen. fekk am na ku ma doon wax lu mu mën a def ci wàllu catak yu demee noonu, loolu xam naa dinaa ko wax, waaye rek balaa ma koy wax ma ñëw ci ay quelques étoiles rek bu soobee yàlla. kii mu ngi tudd Mouhamad Khalil Kane. Mouhamad Khalil Kane moom nag tabian bi mu am dafa nekk maa yu maanaam ndox, waaye étoile am bi mu ngi nekk xamar, nekk 6e position ci yi nga xam ne moom mooy daw ci semaine bi. étoile am bi xamar la, nekk 6e position ci ñi seen tabian nekk xamar, xawma ñi seen tabian nekk ndox. bu ko defee moom baax na ci ay saraxam diwlin, baax na ci saraxam guro, baax na ci saraxam soow, baax na ci saraxam meew. yooyu yëpp lu mu ci saraxe baax na, waaye nag bu fonkoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ñàkk
dina ko gën a dimbale. loolu nag du ma ko wax ne def benn salaat waaye bu mu ci bari rek baax na. war nga nag étoilam bi dimanche bu nekk day génn insha allahu taala bu solo yàlla dimanche bu nekk moom ngi génn 10 heures après 10 heures 17 heures lay génn lundi moo aaye maanaam mooy doxal 7 heures lay génn bu demee dafay génn si 14 heures mardi 11 heures lay génn bu demee dafay génn si 18 heures mercredi dafay génn 3 heures dafay génn 8 heures bu demee dafay génn si 3 heures jeudi bi mu ngi génn étoilam bi bu soobee yàlla day génn 1 heure benn yoon boobu rek lay génn wala boobu day génn midi la bu baax benn yoon boobu rek lay génn vendredi moom 9 heures lay génn après 9 heures 16 heures lay génn soir samedi moo ngi génn incha allah 1 heure benn yoon boobu rek lay génn kon yooyu yu ko fa xam la moo ngi noonu ak sarax yi ak li ma ci jot a wax noonu ñu bàyyi ko xel bu ko defee mën nañoo yéen ci moom ci koo xam ne moom dafa wax ne lu mu mën a def ci wàllu cat xam naa looy moom li gën moom mooy dem ci ku ko xam mu defal la maanaam càngat géeg yu demee noonu waaye nag lu mën a xew tabaraka alladi bi yadihi almulku wa ala kulli shay'in qadir alladi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu ba saar wi jeex daal boo jëlee falaxi ak naasi mooy li ñoo tudde almuawwadatayni nga xam ne nee nañ ki ñoo wax labib bi mu njabaree yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la jëfandikoo woon ngir mën a am wér-gu-yaram ci ndigalul boromam ci mu jaarale ko ci jibril boo jëlee ñaari saar yooyu nga dugal ko ci aaya tabaraka alladi bi yadihi al mulku ba saaru tabaraka wi jeex nga boole kook téeméeri puso loolu daal mel na ni mën na la dimbali ci wàllu cat incha allahu taala bu àndeek dogal yàlla mi nga xam ne dara tewu ko kon yal na yàlla def tawfeex macha allah bu soobee yàlla léegi moom comme lay jeex na mel na ni tàmbaliwaat nañ liggéey bi carrément incha allah bu soobee yàlla ci wàllu